أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطفيه بنظرة تأتي لنا بسفره. Assalamualaikum warahmatullah. Kon mbokk internet yi ñu ngi ñëwaat ak yeen ci suñ benen numéro bi nga xamanteni mom lañ jéglel walu garab yi ak seen njëriñ ñu tuddé ko plante et santé. Indi lool nañ leen dégg nga ñaari vidéo yu njëkk yi bi dox ci walu ku bëgg am doom ak benen bi dox ci walu ku bëgg am alal. Ñaari vidéo yépp mu ngi ci suñ sen bi nga xamne mom moy santé plante et santé. ñu leen di fatali waat ne bu fekkee ne ay nouveau ngeen manam yéen a ngi door dugg ci chaîne bi ñu leen di ñaan ngeen abonné wu ci chaîne bi ngeen aimer partager ngeen commentaire ngir mëna jot suñu yeneen vidéo yo xamne mom lañuy duggal te mu war leen amal njëriñ. Tay nak ñu leen indilaat benen secret bo xamne ci walu kaaraange lay dox, waye particulièrement ci ko xamne dafa nek ci bërëb, dafa nek ci place, dafa nek ci entreprise, dafa nek ci fu mu meuna doon fo xamne ni dafa am ñuko fay bu nu xatal diko waji génné, mo xam ministre la ñuy def remaniement diko waji waccé, mo xam président nangam la ñuy def waxtaan pour waj ko waccé wala dakk ko ak yu démé non. Képp ko xamne yoyu non ragal nga ko ci sa bop ne am nga barab bo nek ñu ngi la fay waja wacce jox ko sa morom wala ñu ngi lay waja dak wala apparenté nga wala lo mëna doon rek ci lo xamne ab barab nga nek diko fa def mën nga jël li nga def ko soko defé inshallah képp ko xamne mu nga won fofu ci barab di la bëgg dak so moytul mom ya koy dak waye mom dula mëna dak. Waye li ci gëna yéme moy su fekke mom mu ngi continuer di jema ut lu muy def ci yow manam mom dëjëm yow dang ko fekke soit dana gëna fofu abal la wala mu dé nga fekke dëjëm ci lu gaaw. Kon secret bi niñ koy defé moy da ngay bind ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu. Aya bobu nga xamne mo ngi ci suratul baqara moy aya bi gëna gudd ci alquran yépp aya bi ci gëna gudd moy aya bi ma la wax. Aya bi nak dang koy bind ba mu jeex ben yoon ñi mokal alquran dañ xam fu mu ne, waye ñi nga xamne mokuluñ alquran wala yebuñ ko buñ déggé commencement aya bi mo wax suma naré wax bam jeex vocal bi dana gudd, waye so déggé lool rek foko laccé dañ la ko wax mu ngi ci baqara ci da ayu yu mujji ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu waliyaktub baynakum katibun bil adli ba aya ba jeex nga bind ko ben yoon. Bo paré nga bind alam nasrah 99 manam témèr bu manké ben. So bindé li fekk ubé nga kun def bismillahir rahmanir rahim julli ci yonent bi def ay bi tora bind al nasra 99 fois. Soko bindé ba paré nga tejj julli as nga def salatu ala nabi bo man nga tejé ko safara bi. Bo paré safara bi dang koy xoj ci leket wala so wala foko mëna def rek ba mëna nek safara bo mëna sango. Nga dem ci garab gu ñuy wax garabu sibi nga ut ci xob yi moy xob yu gudd yo rek melni xanc amna ñukoy wax xarang yu toy nak ngay ut. Bo ci wuté lu yem nga ñew jël safara si fekk dafa doon nga ko ba paré nga soti ko ci xob yi baxal ko. Boko baxalé bam bax nga teggi ko nga tek ko bam nek lo xamné man nga ko sango te dula lak. Nga sango ko juroom ñaari fan wala nga sango ko ñetti fan inshallah soko defé
képp koo xam ne mu ngi la doon jéem a fexeel pour génnee la ci ab dëkk wala ci ab entreprise wala ci ab bërëb bu mën a ne bu sobee yàlla kooku moom mooy dem bala fa wala yow nga fekkee dëjëm waaye yow doo génn place ba mukk ba ko. kon lii mooy suñ numéro bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey yal na yàlla def mu jëriñ leen jëriñu. ñu ngi leen di fàttaliwaat képp koo xam ne rek nouveau la ci chaîne bi ñu ngay ñaan mu abonné wu te bu fekkee ne abonné na muy def commentaire ak i partage ci vidéo yi nga xam ne moom la ñuy dugal ngir mën a jot suñ yeneen vidéo yoo xam ne ñu ngi koy dugal ci seen page boobu nga xam ne mooy Plante et Santé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.